beure na fekk fen kat ak ñu soxorte iñaan am ñaan lu wajur kessé la ci génné kon yaay boy buul ma faté ci ñaan sama papa mu may jappalé sa tour mo ngi té échappalé père bu mu xëc ci barké bay la yokku mu fit boral du ma tapalé sen état d'esprit la coup d'état et ça passe qui se passe gandia contrôle le game bi kon tay yokku biñ makoy passe yow la MC serviette hygiénique marcato taxi yeen la fekk mbax ken duma jité masu ma am coup pistou ken du ken ci ñom nono man xawma waccu beuri tiaxane mo bidi défense de fer couli bali rappeuru tiep sew be beuri na len tok sombi lapin sutul bali bali boy dédét man goma classe ken pour que ne siw ta la moy intérêt respect du bénéfice man dama gëm sama bop mbolo moma top dam lay gisse fermé défalé bu ma ken neug ko fi samp ndeug deugal ko sa bop wala barko wax mako ci top fiku nek xamna ki le fété kawa ki la rawa ki le upp karaba ki bop beuri rasa sama bop té nek ma bop bobé jaxaso ba japp karaw gi le fop médiocrité na di favoriser mo takem bi to gis kenn ku rabé ni man té labé yépp té na seen gat lan gën fop dama ñew tek rek dem tok fi ngeen may fét let dem tok fa ma jël pause pour ngeen bok tégal ba sol tik tik tok té fi comme dit bi tik tok ku be fép ma dem ba sok dawal té do dé ku shock hey dama jéki jéki gën galé ñu may garu balé nañ bako bu jéko du balé na la rendu balé dugu galé rapper yépp jalé sigi len di galé mala épidémie damay balé vacciné bu balé étiquette rapper sénégalais kembi dalo galé di mariné ba paré balé amolo fi balé style bo ni nga danga tané copy collé balé kay ma jox lé attendre mu tané non ci sa tabul fa ci bu yak bi né ma bëkk ta bëkk té dama yak mëna bind melni pop sa fi ma joggé rapper du melni man té su fa té su fa non non té su fa té su fa xana danga top ba ma xamul wobé ma king lé bu négué man la param ñata dalu boro dalu bëru négué tani sa no rap di nepp fekk déré touru négué ñepp morom né du kenn du xamé ku sa bofu négué danga bëgg bi boy a bon yow le MC compa yangi tourné en rond may sen pa man sen daron tan la tu ne la pa et puis boy té con ben instant la di dégg sen son accidentel mal la di dégg c'est bon dégg fi ñu bëri médiocrité da di favoriser mota game bi to gis kenn kuy rabé ni man ma bam tu warta pour ngeen dégg té bitch